ma nga fa. waaw jërëjëf barakallahu fiik oustaz tafadal mashkura. jërëjëf Cheikh Omar jërëjëf Baye sëñ Mbaye Guèye aoudu billahi bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xasbi allahu inna waliya allahu wa ma tawfiqiya illa billahi la hawla wala quwata illa billah. kon dañuy tàmbali rek di nuyu mbooloo mi fi teew di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di rafetlu teewaayu képp kenn ci yéen di ko jaajëfal bu baax a baax ndax taxawaay bu am maanaa la ndax yëg la du ci ki woote rek waaye itam ci li tax mu woote muy téere bi mu bind jëmale ko ci tomb bu am solo boo xam ne ci laa ñëw ne ci kanam. kon Baye sëñ Mbaye Guèye su ma sañoon nag loolu maa koy njëkk a tudd Cheikh Omar Baye sëñ Mbaye Guèye ndax moom day wëllëre sama wayjur sëñ Thierno rahmatullahi alayhi lool di wëllëre itam sunu wayjur Baye Cheikh Lo mi mu tudd léegi sëñ Thierno Lo mi itam mën naa ko Baye sëñ Thierno ndax moom surtout Gala Yaasin Mbooro la ñoom waa Ndaam Giri lañ ñun ak ñoom ñoo bokk Modou Fatma Sey moom Siré Khoudia Kumba am naam nag day bëgg mbokkam daanaka ñun mën nañu ne tariqa lañ ko def moo tax bala maa nuyu kenn da ngeen may ma nuyu sama mbokk loo yi ba noppi doo ko nuyu nag bàyyi sëñ Mbaye Guèye Syll te di ko ndokkeel ci bis bi. mbër gu mel de sa mbokk. waaw mbokk la waxee. waaw mbër gu moom tur bi daanaka gis ko sant loo soo yombul. dafa mel ne seen na ko fi sëñ mbër gu mu ngi lay ziar baax a baax xam naa nag daanaka mën naa ne. daaw ci waxtu wi laa doon présenté sëñ Saliou Salaam ab téere boo xam ne waa Fabakab ñoo ko génne boobu Magal Touba mi ngi jub si. waxtu wi dellusiwaat ma war a gaaral téereb sëñ Mbaye Guèye Syll li ñuy wax dénominateur commun maanaam li boole diggante sëñ Saliou Salaam ak sëñ Mbaye Guèye Syll li boole diggante téereb sëñ Saliou Salaam ak téereb sëñ Mbaye Guèye Syll ke mi ngi ko tuddee min ajli i'adati qiraati al muridiya mashruu ru'ya pour une relecture de la muridiya esquisse d'une vision maanaam bëgg naa am vision bu leer ci murid gi mooy lan moom sëñ Saliou Salaam muy ku ci yàgg gëstu lu ma juróom fukki at sëriñ Mbaye Guèye Syll ñëw moom wax véritable exil de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon daal ci ne tukki géej gi damaa xamul yéen heureusement ngeen ko wala malheureusement gisuma version wolof bi te lii ñu tiim nii traduction wolof waaye li ñu tiim moom la ñu fas yéene gaaral ni ma ko waxee kon ku ñu wax sëñ Modou Mamoun Ndiaye moo ko soppi ci tubaab ni ma sëñ Mbaye Guèye waxee format bi 17-24 la daanaka mooy toll li ñuy wax A5 muy toll ci fukki xët téeméeri xët ak juróom-ñeent fukk ak benn bi ci njëkk mooy suñu waxee format bi maanaam li ñuy wax description technique ba noppi téere bi nu mu bindoo noonu njëkkee ci tur wi sëñ Ndiaye dana am ma jéggal tuuti day ñëw objectif lool man ma ñëw subjectif lool li ko waral dama ko junj léegi ci bàyyi sëñ Mbaye Guèye Syll ba noppi beneen bi mooy dafa téere bi ci boppam dafa ñëwee ci waxtoom ndax man depuis 2018 fi mu toll xëy na noppi naa ci maa ngi doon bind benn roman ci arabe la ci yoonu géej gi la jëm waaye mi ngi yem képp bi sëñ bi duggee ci bateau bi am naa ci juróomi at bari na ci yoo xam ne murid bañ ko daa tudd man bu ma ñëwee du ma ko jaar sax damay mel ne musumaa dégg ne loolu mos naa am ci yoonu murid mos nañ ko waxtaane loolu lay tàmbalee ku ñu wax sëñ Mbàkke Jóob Xodar danaan daggkati poche yi dafa am ci yoonu murid ay daggkati poche ñoo xam ne man ba ma gënee doon gone mii noonu lool pencum Daaru Xudus moomu sëñ Abdou Qadir ba mën na cee xam dara daana am ñoo xam ne dañ leen di wër ñuy nettali bureau ba ca Ndar bañ lekkee xaj ba bañ defee nangam ba sëñ di wax yu baree bari yoo xam ne dañu jàpp ne dañuy yëkkati sëñ bi waaye dañu yaakaar dañoo war a suufeel ñu ci des loolu mooy bu njëkk bi beneen bi itam ñu bëgg mel ne ku raafal histoire Sénégal wala histoire l'islam démb ci Sénégal ak mag ñi taxawoon l'islam ba mu egsi fii mu toll waxuma loolu waaye mën nga ne li taawu woon sëriñ bi ci boppam ci formation am ci njàngam ci tarbiyaam loolu lépp dañu ko bëgg nax saayal ci
ay xissa yu gàtt gàtt kon man foofu laay tàmbalee ci len moo tax mu ne dëgg-dëgg sëñ Bay nuñ ko ci wolof bi lu mu doonoon ci wolof bi tukkib géej gi kese la. tukkib géej gi la waaw. ok léegi nag. dëgg-dëgg mboorum tukkib géej gi. dëgg-dëgg mboorum tukkib géej maa ngi doon xam ndax day dëgg-dëgg xibaar yi waaye ma ne xibaar kat mën naa am di wolof tukkib géej gi. nan tàmbalee ci titre bi la moo tax mu ne dëgg-dëgg. kuy def jàngat da ngay xam ne dëgg-dëgg suñ ko waxee. bëgg naa ràññeele li wér ak li wéru. tigi titre bi rek loolu da ci feeñ. titre bi day wane ne am na lu ñuy wax loo xam ne wérul. man nag li wér ci laa bëgg a ñëw. mu def ko ci ñetti pàcc 3 parties pàcc bu nekk dafa am ay pàccaan ci biir bu njëkk bi mooy waajtaayu tukki géej gi. ñaareel bi ci digg bi mooy tukkib géej gi ñetteel bi mooy ñibbisi gi ak wàccaay bi. mu tëjale ko benn conclusion maanaam lu mu tënke ci biir njàngat bi. waaye daata loolu Seydina Omar Ba moom moo ko ubbil téere bi. léegi nag damay tënk len nag ci yooyu du ma wax lan ak lan moo nekk ci téere bi lan moo tax téere bi am solo moom moo may gën a ñor nee na su nee dëgg-dëgg mboorum tukki géej gi liñ ciy daal di déggee mooy am na mboor mi neneen nun koy waxee. kon moom dafa mel ne dafa jóg ne man kat damaa bëgg na mu demee ma indi ko. foofu nag nañ ci bàyyi bare bu njëkk bi mooy terrain bi mu dugg yombul ndax ñu baree bari dañ cee wax daataal mu ciy wax. am na ci ñoo xam ne liñ naan voie autorisée lañ leen di xaw a jàppee te am na lu ñu waxoon loo xam ne xaw naa sant jaxate. foofu laa yem te ay kilifa lañ moom. wax nañ ci yoon wi wax nañ ci yoonu géej wi sax ba wax ci loo xam ne ñëpp fi mu doon ñu ngi koy tari comme ni ñu taree Fatiha ñu ngi koy fase comme ni ñu taree Fatiha bàyyi sëñ Mbay Géey Sy li ñëw naa demewul woon noonu. mën naa ci tudd yu bare bari. bokk na ci yoonu Ndakaaru wa yoonu Ndakaaru yi ñaata guddi la ñuy wax ñett. léegi ñetti guddi yooyu bàyyi sëñ Mbay Géey Sy te mu sukkandikoo ko danaa wax ay référence am ak ay source am ci kanam. ci waxi sëriñ bi ci boppam. mu ne sëñ bi moom ñaari guddi la fi am. ca néeg ba li ci des ca ba toba daataal muy déqi yemu fa daan ne la ca gën a yéeme waat dañ koy booleeg seen soxna soo xam ne dañ naan moo ko doon defal nangam ak nangam jaawale ci diggante bu xaw a gudd lool maanaam sëñ bi yoonam boobu mu ñëwaat njaareem àndoon fa ak sëñ Modou Moustapha ba ñu boole kook soxna Aana Fay nga xam ne léegi-léegi tam histoire moo demee noonu rawatina ñun du ñu ay bindkat loolu benn la ci beneen bi mooy nag lañ waxoon te mu tudd ko sànq ci sëriñ saak ñañ boole juróom-ñett fukk ak ñeent ak ñu boole nag nangam sëñ Tuubaa ci ñeenteel bi mu jóg ak mu naan la ba ñëwee ba ci bureau ba ca Ndar muy ñetteel bi dañ ne ko seeral ne yàlla du buur nangam moom ba muy signé dafa signé qul huwa allahu ahad comme nañu ko daa déggee nun ñëpp mooy itam mu ne loolu amul ñetti yooyu amul waxagul na ko fi tey ñetti yëpp nag sànq si ngeen baal ma waaye siiw na de siiw na lool nag li ma waxoon ñoo xam ne dañoo jàppan ne dañuy def li ñuy wax autorité voix la boo xam ne ku ñu waxee xas na jeex wax nañ ko fi kon audace wala fit wi sëñ Mbay Géey Sy la am loolu moom ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel ab bindkat loolu mooy bu njëkk bi beneen bi itam ci lu mat a bàyyi xel ci moom lan mooy ay cëslaayam lu jafe la dëgg-dëgg soo gisee bind nu ngeen ko waxee mbatit ngeen koy waxee mbatit waaw mbatit yoonu murid bind ci li tax yombul pour mboor non man hérité bi laa bëgg wax de hérité bi héritage bi ngeen koy firi ci wolof ndono li ko waaw kon ndono héritage bi yoonu murid li tax bind ci yombul gars yi dañoo sélectif ñuy bind ñun ñëpp lay dal am na ñoo xam ne jàpp nañ ne lu sëñ Bachirou bindul sëñ Modou Lamine Diop Dagana bind ko mbaa sëñ Baara ñoo ñu ci bind duñ ko laal mën naa doon problème handicap nag muy barrière de langue am na ñoo xam ne jàpp nañ ne archive rek moo war a bind am na ñoo xam ne ci sëñ Moussa Ka kese la ñuy dellu waaye ne soo gisee sëñ Bay Jaxate parce que
bàyyi sëñ Mbaye Guèye Syll boole la yëpp maanaam bind sëriñ bi Jazaa'u Shakur moo ci jiitu da ngay gis lim ko ci tudd bari na lool yaakaar naa gis naa mu dugg fi juróom fukki yoon ak ñett sëñ Moussa Ka moom kenn waxaale wu ko sëñ Modou Lamine tudd na ko fi ay yoon sëñ Bachirou tudd na ci ba tudd ci les contemporains ñi nga xam ne moom dafa jamononteeg ñoom ci ñoo xam ne xëy na dañuy jële ci ku jële ci ñu mu wóolu li ma bëgg wax mooy inclusivité bopp sëñ Mbaye Guèye maanaam lépp li nga xamante ni daje na ci li ñu bind ci yoon wi mbaa ñu wax ko ci dajale na ko ci téere bi yaakaar naa nag en tout cas ci façon bi mu ko defee man gisaguma ku ko defee noonu ci taarix bi man ci sama bopp gisaguma ko xëy na la cay yokk mooy archive yi. mooy direction éthique. archive yi nga xam ne tubaab yi ñoo ko bind. loolu itam bëggoon naa. nu bàyyi ci xel. mooy moom ni muy traité fond ak document yi muy jëlee ci tubaab yi ñu bare bari bàyyiwuñ ci xel am na ñoo xam ne lu tubaab bi indi rek moom noonu lañ ko indee te loolu itam jumte la. moom gis naa ne am na yu muy tànn wax na ko sax ci biir di expliquer ne la tubaab wàllum dat ak yu mel noonu mën naa am lu mu ca wax jàppal waaye nag ci biir dañ ciy jàllelaale li ñuy wax projection dañ ciy jàllelaale seen yenn xalaat ak seen interprétation yoo xam ne soo ko jëlee mën ngaa dëkkale sëñ bi fu mu dëkkul. kon loolu mooy ñetteelu tomb bi nga xam ne jàpp naa ne tax na sëñ Mbaye Guèye Syll téereem bi am ak ràññiku mooy ni muy jëfandiku maanaam ni mu yaatoo. ci ay cëslaayam ñetteel bi mooy te yombul interprétation dama seetlu sëñ Mbaye Guèye ci chapitre bi nga xam ne daf ko consacré ci Lambaréné muy ñaari xasaayid yoo xam ne da koo firi ba pare analyser ko muy rum naa ak wala xat karam naa loolu moom wax dëgg yàlla man mii sax jàng arab Baye Mbaye Guèye moom du ma ne soxore naa la ko waaye macha allah ñeewee naa la ko yàlla bu la sama catu làmmiñ kay mais am solo la ndax dafa am analyse boo xam ne daf koo def ci diggante maanaam ay dimension yu bokkut yoo xam ne confrontation wala jàmmarloo gi amoon ci diggante sëñ bi ak tubaab bi moo xam ci wàllum diine ci wàllum culture ba ci sax wàllum existentiel nga dafa feeñ ci biir analyse bi mu ko analyser booba ca laa doon mujj xoolaat beneen bi mooy ni mu wonee te bari nag ñoo xam ne bàyyiwuñ ci xel rôle bi sëriñ si am ak niti diine yi ci jàppale sëriñ bi commencé ko ca waa Njàmbur daata sëñ bi dégg ci Saint-Louis ak waa Njàmbur ba ñëwaatee moom ci Saint-Louis ak notable Saint-Louis ba ñëwee yooyu yëpp ngir booba ñoom dañu wane ne l'islam lañu songu gis naa noonu ni mu ci bàyyee xel ci biir téere bi itam vraiment jafe na ñu ciy bàyyi xel su ko defee xëy na li ma ciy mujjee rek sëñ Mbaye Guèye mooy téere bu amee nii solo doon na baax ñu dimbali ci nit ñi ci bibliographie bi xëy na nag kuy liggéey ci archive ak yu mel noonu léeg-léeg day xaw a kii daal xam nga li ma bëgg a wax Seydina Omar waaw xam nga ko liggéey ci archive itam archive dafa am domaine yoo xam ne daanaka chasse garde ngeen ko tuddee yéen jàng tubaab ok mu ngoog waaw su fekkee ne loolu la su dul loolu nag bàyyi sëñ Mbaye Guèye Syll nga baal ma ko waaye gis nga maanaam bokk na ci liy joxe valeur ab téere mooy bibliographie ndax dañuy xam bibliographie bi moo lay won ne ci ñaata source ak ci ñaata référence ci la dellu dafa bari lool du ci xasaayid yi du ci alquran yi du ci xadis yi kese waaye ñaata ci fond yoo xam ne mën naa am archive nationale bi lay dellu mën naa am ca tubaab ya ñaata ci téere sëñ Moussa Ka la ci dellu ñaata sëñ Mbaye Jaxate ak ñeneen ak ñeneen ak ñi nga xam ne ay entretien la woon nga xam ne physique la dangaa toog ak ñoom loolu day wone maanaam coono ak yitte bi nga def ci ab téere macha Allah loolu moom bëggoon naa beneen yoon ñu di ko ci kii li ci des nag mooy li may tëjee dama ne woon du ma jaay ab ay noom objectivité damay wax li nekk ci man ak ni ma gisee téere bi moo tax su ngeen gisee gaar lu ma téere bi comme ni ko sëñ Njaay gaarale damaa wax rek ñetti pàcc yi bu nekk période bi mu jël wax nag lan moo tax téere bi am solo waaye yaakaar naa téere bu mel nii ak yeneen yi sëñ Mbaye Guèye Syll génne
dana ci baax maanaam boo si Cheikh Omar wax na ko ñu bàyyi ko xel yaa ngi jàppee ci ndax bi nga ko bindee benn bind na ko ci wolof ñaar bind ko ci tubaab mu war a tasaaroo mooy li ngeen di wax yéen universalité maanaam aalamiyat maanaam yaatu matale ak ndar kàpp gi woote sëriñ bi war a ndar kàpp àdduna am na ci français nañ fexe ba mu am ci yeneen langue yi waaye balaa loola xam nga ku demee ne sëñ Mbaye Guèye Syll dem ba toll fii ñu naan génnee na ab livre 150 exemplaires la ci génne sëñ bi loolu moom sant na jaxate moom loolu sant na jaxate daaw moo waxee nii sëñ Moustapha Diop kooku moom a gën a mën a waxee waaye am na ciy kilifa ci anam gune dañu jël ay millions di ko jox ci yenn nit ñoo xam ne ñoo la xamuñu fa ñu koy def te fii moom xam nga fa mu koy def man mi wax ak yow comme livre bi ma lay wax ni damaa lépp ay millions pour éditer ko est-ce que waaye man moom xam nga fi aw fit laa am da léeg-léeg damay tëdd sax naan est-ce que lii danaa ci génn rawat ne arabisant la ñoom duñ liir ña cee liir duñ jënd téere waaye lu mu ci mënti doon nañ bàyyi xel yu mel nii fu waay defalee yàlla yomb na du càggi ne murit gi mooy yanu ay xeer ak yooyu yanu ay xeer amatul ndax dañ koy fay waaye lii nag nga xam ne dañuy tasaare njàngalem Serigne Touba rawatina nag dañuy protéger maanaam dañuy aar bibliographie am sax laa bëgg wax ak dundam ak mbindam dañ koy aar ba danañ dem ba lu mel nii la ñuy gis muy fu sukkandiku fu wóor loolu da koo liggéeyal sëñ Tuubaa waaye da koo liggéeyal murid yëpp ndax bari na foo xamante ni li ñuy jamee ci sunu mbokk yooyu nga xam ne sëñ Mbacke Diop Xudar da leen tuddee daggkati poos ci lañ koy jaar te sëñ Mbaye Guèye mii bokk ci daggkati poos yi te mënoon na ko am na ñoo xam ne suñu defee conférence ba noppi ñëpp xam nañ fu ñu leen di séentu wala ñu leen di jox maag yow nag ak ku mel ne man ak yow bàyyi sëñ Mbaye Guèye yàlla ñu yàlla musal ci loolu la ñuy liggéeyal yàlla ci yoonu sëñ Tuubaa wi yàlla na sell lool yàlla na ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala gërëm ci barke Cheikh Khadim maa ngi jégaluwaat baax a baax xam naa ne eggul ci musawa bi niveau bi nga xam ne sëñ Ndiaye indi na ko fi man nag foofa laa toll foofu laa waxee su ma demee ba weesu fa itam egg feneen ñoo ngi santaat baax a baax di gërëmaat bu baax a baax di mujje gërëm ni ma tàmbalee woon nuyu borom kër gi bàyyi sëñ Thierno Lo ndax lii mu def nii da ko defal yoonu murid yëpp yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla taxaw maa ngi yéen a ku bëgg yàlla yàlla jéggal maa ngi yéen a ku bëgg yàlla yàlla suturaal maa ngi yéen a ku bëgg yàlla yàlla yëkkati darajaal ñu kaweel ñu musal ñu ci seetaan ak ndok saxal ñu ci ak njubam fii ak fa nu jëm barke Cheikh Khadim ñoo ngi leen di ñaanal màggal guñ jëm mu doon màggalu jàmm te ñu def ko ni ko borom bëggee asalaamaaleykum wa rahmatullah wallahi dina emprunter la formule de Jésus-Christ en vérité je vous le dis mën naa jóg de suñu jëwriñ yi Serigne Bassirou Anta Niang Serigne Fall Fall mu tàmbaloon na sopp bu am solo ci liggéey bi waaye en vérité je vous le dis bu dul woon ak teg gi ni yoonu murit da ngeen gis ci Serigne Mbacke Mouhamad Lo un grand intellectuel day boo gisee sax Serigne bi ñu koy tudd di tudd nit ñi ak ñi mu jamonanteel teggin yooyu dafa dem ba muur lu bari ci xam-xamu yoonu murit waaye wallahi en vérité je vous le dis gros calibre de la science mi ngi nii gros calibre de la littérature Serigne Mbacke Mouhamad Lo yàlla na yàlla sàmm la te aar la di santaat bu baax nag la maison d'édition Artige liggéey bi fa tabarakallahu sell na lool te xam ngeen ne au début de son expérience Baye Mbaye amoon na ay jafe-jafe édition waaye macha allah chedid ñoo ngi leen di téréel sunu chapeau di leen wax ne liggéey bi mucc na ayib di profité rek Baye ma Fall yow yaay mujj wax incha allah ndax yaay kilifa gi yaay kilifa gi baay bi kon ni ñu def rek dañuy daal di jox rek suñu baay Serigne ma Fall mi nga xam ne moo fi neewal Serigne Bassirou Anta Niang mu jébbale kàddu yi sëriñ bi su jeexalee moom sax moo waroon a tëj jotaay bi ndax moo fi sunu kilifa